asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Taahu habu ya rasaqu ya maliki difta wa habli wasukun kunya ana leki asina ajalan bil bishi ma'amal mahmadin hatta tunji kana سبعين توعى وحمني وقني أدر ولا وكتب لي مسكنا السماء ولا أرادي ولا بها مشاكل أجيب وصلي من حسن دي محمد وتفلي فيها خمدانا سبحان الله سامح حال المسلمين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والحمد خدمات بروحي وأمل دقي lépp ñu ngi leen di siyaare di leen siyaare ci bis yu tedd yi su ajjuma bi dëpp ak magal gu tedd gi suñu xol bilaat gi siyaare yow ñëpp it ci magal googu ñi jëmati diwéer jo mooy magal suñu dëkk Madina gi ñëpp rek di ñaan yàlla dolli leen leer ak kawteef di ñaan yàlla tas ñu ci seen barke ak Cheikh Khadim xam naa li tàmbale ci ñaanu ko sëñ bi mu wax ne allahumma yaa man yaxulu bayna al mar'i wa qalbi xul bayni wa bayna kulli man lam yuhibbani amin amin xam naa di moo du di andiwaat leeral rek leeral bu ndaw ci en position ci jàng wolof mbootaay googu nga xam ne ñooy wax loolu ñooy liggéey ci loolu liggéey li bu am solo ci ànd Jóob jiitu woon na gaa yi am yàgg na am na solo lool xam naa jombut nit ñi léeg-léeg ñu doxal samay wax doxal li ñu wax ne jombul xam naa dama dul xam ba xam luñ ci jublu daal nga xam naa man ku fonk làkk wi laa su may waxaat keroog ci ca làkk su bi africaine ba leer na ca ni ma leeral làkk wi waaye arafi latin yi yooyu ñi ko bëgg a layal ne araf yu lay ñëpp bokk ak naka maam loolu moom ci xam-xam ci linguistique moom gisuma fenn fu mu wéree loolu yaakaar naa it nag nit ki bu dee layal ab tamit war na koo teg ci xam-xam it mooy la ñu jàngaloon ca sunu doyen ba docteur Hamdi Saq Suuq docteur Hamdi Mahmoud Saq docteur Mahmoud Hamdi Saq Suuq docteur Hamdi Saq Suuq rahimahullah moo doon doyen faculté bu usul diin ca jaamul asar wax nañu philosophe mooy koo xam ne waxi teyam mën naa weddi waxi démbam su gisee ne la mu waxoon démb wérut wala leerut gis na lu ko gën a wér wala lu ko gën a gaal loolu mooy xam-xam loolu moom ci lépp rek la maanaam damaa gis bokk ab expérience bu mën na atatal ko sama safa kamal atatal ko ci Turquie mu def ci liggéey bu rëy ci ba mu bëgg a def laïcité ci réew ma bëgg a génne nit ñi ci lislaam mu bindee làkku Turki ci araf yi latin loola mooy lu am solo nga xam ne moom day tax génération yi ci kanam duñu xam si seen trace misaal tey bu ñu bindee arab latin yi bu ñu bindee wolof si Musaa Ka wolof si ba jaxate ci latin ku bëgg a def étude scientifique dëgg ci way yi sëñ may jaxate wala si Musaa Ka yi da nga soxla lool cosaan la yañ ko bindee woon ca araf yi yañ ko jëkk a bindee loolu moom ci étude scientifique ku ci xam dara da nga xam ne loolu moom des koy soxla la ko topp jaanib taqdisi gi muqaddas gi nga xamante ne noonu arafi arab lay muqaddas ci noonu ci sunu relation su mystique ci dimension mystique bi day muqaddas waxuma ne araf yi muqaddas la de suñ tradition sunu baax
sunu aada sunu baax ak sunu démb ak arafi arab nga xam ne ci lañ yekk alxuraan araf yi yooyu nga xam ne ci mystique dañ koy jëriñoo muy am jeexit araf yi am jeexit ci rawatina suufiyanke yi araf yi am jeexit araf yu ne dafa lënkaloog turaas ba démb yu nga xam ne moom lañ ko mooña loolu di lu am solo loo xam ne dimension mystique la boo xam ne araf yi da ko am waxoon nañ ne sëñ Saliou sëñ bi daanga ko jox miskit ma xam ne ba mu gisee ne dañ caan mandargaal araf yi latin da ko dal téye joxtu ko waaw kon man waxuma ne projet bi waxuma ne làkk wolof yi bu mu jàll waxuma loolu de projet làkk binde ko ci arafi latin laa wax ne bu mu jàll loolu moom bëgguma mu jàll moomuma nag moom yàlla moom liggéey loo boo xam ne am na solo waaye am na ci sama dimanche man sax am na njuumte yi mooy lëkkale ñu ak tubaab yi lëkkale ñu jël araf latin yi loolu yaakaar naa liggéey boobu état bi moom jël na ko yàgg moom moo ci jiitu gaa yi fi ne waaye si sant ñoom doon nañ ci liggéey dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne lëkkale ñu ak tubaab bi ci civilisation moo gën a noppale mooy tax ñu gën a gaaw a dem loolu jullit ñi arab yi bokk na ci leen gàllankoor ba tey dañoo jàpp ne modèle dëgg pour développement pour avancer mooy tubaab waaw nga xam ne seen démb yi lislaam ji ñoom jàpp nañ ne moo tax ñu arrière moo tax ñu tardé nga xamante ne ba ci sax weddi yàlla sax pour dem ca renaissance ñokkatiku jamono ñokkatiku wi tubaab bi ñokkatiku di dem ci kanam tubaab bi ñu gisee ne ñoom église bi da leen a gàllankoor nasaraan yi da leen na gàllankoor ñu daal di foqat ci seen kiifte ci loxoy église bi daal di départ gaa yi gis ne loolu ko départ la mu solo waaye problématique ba wala contexte ba wala xaw mooma bokkut ak suñu xaw mi noonu problème yi amuñu ko jafe yooyu amuñu ko yooyu amuñu ko kon danaa fi indi nag tey loo xam ne sama position boobu maanaam di ko gën a xóotal ndax sëñ Tuubaa arif billahi la koo xamante ne la gisam dafa sori dégg nga mu naan bu demee ci Majmuha Kubra bi page 627 da nga dégg muy wax naan washhad lii bi anni ata'allamu wa u'allimu bil arabiyyati wa bi anni la ata'allamu wala u'allimu bi hurufi nasara wallahu ala ma naqul wakil nee na yow yàlla seedeel ne man de danaa jàngale ci arafi arab bil arabiyya man naam kon lakk wala ba tey kon ñu wax lakk wa arab yi lakk wa lépp ci la bokkoon wa bi anni naka man laa ata'allamu duma jàng wala u'allimu duma jàngale bi xurufi nasara ci arafi nasaraan bi dégg nga ni ko tudde bi xurufi nasara mooy kon arafi latin yi duma ci jàngale duma ci jànge wallahu ala ma naqul wakil loolu position suñu Tuubaa la position boobu it man ci falaane moom suñu biir ci teg ne waxad adxala allahu tabaraka wa taala kulliyati fi akbari ridahu taala mun yàlla dugal na moom buur bu tedd bu kawe bi suma lépp ci ngën ji màgg gi ngërëmam moom ko màgg ga وفي أعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي أعلى رداء رسول الله صلى الله عليه وسلم وبارك
xanaa noonu la yaakaar naa noonu lay doon noonu lay doon nga xam ne kon moom ci gën a kawe ngërëmu gi intimaa si salaam beli sa bi mubarak wala axruju minhumaa mu ne wala axruju minhumaa abadan du ma génn ci seen ñaari lañ gërëm loo sa Muhammad si na wax bi amin kon foofu kon li ma fi leeral rek mooy jàng wolof moom kenn mënut a dem Cheikh Anta Diop moo ko waxoon ne kenn du dem benn réew mënut a dem te jàngiwuñ ci seen làkk dégg nga sa mu ñu andi woon ca atome gaa yi def science nucléaire wala yooyu bañ dikkee mu laaj xale ba ne ko loolu jàng tey mu ne ko atome mooy lan mu wax ko tari ko ni gaa yi xool leen dictionnaire bi ñu xool ko mu dëppoog la mu wax mu ne ko waaw loolu nga wax nag ci wolof lan la xale bi ne yàcc mu ne ko mooy xar til xar ba mu mënatoo xar ndax ne kon ay seconde loolu matul minute moom xale bi daal di xam atome te jàngal ñu ko mën naa am ay minutes yu bari wala ay waxtu yu bari te xamu ko kon pour mu mën a juddulu dara lu yees maanaam faaw moo ballaloo ko ci aw lakkam gis nga masque yi noonu ma ko doon ballaloo masque get ci kaw ci suuf lan lay firi lan lay wundu kon man sama position bi boobu mooy position sëñ bu mag bi man de du ma nangoo jàngale wolof dëgg-dëgg wala mi ko ci jàngee bi xorofi nasaara fi ñu toll man jàng naa mbindum wolof moom ba am ceeb certificat shahada bu état bi te mënuma ko bind fi njël ndax dama ko sama xolo ko nanguwut loolu nag ci man la yéen li ngeen di wax noonu di bind la mën naa wér fi yéen mën naa baax de ndax avancement ngeen bëgg te loolu baax na waaye man avancement gi ci man mystique fa lay xoolee lépp moo tax wala bu ëpp yi dund gi mystique laa koy xoolee waaw loolu nag moom suñu boobu moom moo ñaari noonu maa ngi leen di déglu boobu baax nag it ci bu dee wax ji li ma waxoon ca kees wax ji da leen na daal waaye nag xam-xam rek la xam-xam la waxtaan yi moom faaw muy laal kenn laal keneen waaw dama suñ Cerno Faalu xëy na suñu naar bi yàlla ko yàlla gën a yàggal gën ko wéral mu ne ma Moustapha day Tuubaa ni waxe dëgg ndax loo wax am ku jàpp ne moom ngay wax waaye fekk na boobu waxuma kenn qulil haqq min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur